wallaahi nit gënul bon Macky Sall ci suuf man maa leen ko wax nit gënul bon Macky Sall ci suuf parce que politique jarul yenn yi nguur jarul yenn yi. nguuru àdduna jaral na leen sacrifier seen mbokk dañoo tilim dañoo xaraam bu leen jege fenn mbokk détourné ay milliards jàkkaarloog ñii wopp ñii bu ñu añee duñu reer amuñu sax lu ñu soq am sàq dafay xeewi ndax njëg yi di yokk suñu nguuri dëkkee fowi alal ji ñu yàq juróomi gaal yu ne benn bii mooy egg njiitu bon yaa ngi jëluñu waar mbaa yedd xiifloo askan lëmb di bàkkoo ay edd aaxiru zamaana ngi yowmal qiyaam bañ yegg wallaahi nit gënul bon Macky Sall ci suuf man maa leen ko wax nit gënul bon Macky Sall ci suuf parce que politique jarul yenn yi nguur jarul yenn yi musa gis Ousmane Sonko jooytu